bi ñu bëgg a waxtaane tey mooy alkadibu muy fen baat bu nu woyafal di baat bu diis la baat boo xam ne mën nga wax ne tabaxu àddina ak mbaaxam ci bàyyi baat boobu la nekk ndax moom da di baat boo xam ne fu mu jib boroomam kenn mënatu ko tuddee aji gëm nit bu xasee fen rek dañuy sikk sàkk ci ngëmam ndax yonent moo ko sallallahu alayhi wa sallam jullit moom mën na mooy yàlla sax ñu xam ne doye di mën na ko dab mën na sàcc doye di mën na ko dab waaye jullit moom buñ ne jullit la bu fenee sikkal ci ngëmam jullit bu fen kon dafa nekkoon baat boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daawul dañ mukk di ci ñaax saxaaba yi di leen ko wattuloo ndax dafay màbb nit ni muy màbbee àddina noonu lay màbbee nit maanaam nit ku tabaxoon ba defe ne pare na wax benn baat détruire boppam giiru dundam na yal na ci yàlla musal mu ne ann alkadiba jimaau kulli shar wa aslu kullu dammin wa suu awaaqibuhu waxiima wa shururuhu adima lam yati fi lkitaabi wa sunna taxdirun min xuluqin kama jaa fi shani alkadib dalika ann altakdiba yunaafi aliman falimanu sidqun wa tasdiqun wa iqraaru walkadibu ala naxiidayn waxdaru alkadiba fi aldaqiiqi waljaliil والصغير والكبير فإن الكذب من أعظم أسباب حرمان الهداية والتوفيق والعياذ بالله قال سبحانه وتعالى إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب قال تعالى إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار نينا بعد بي ñuy tuddee fen neena mboolem bon mboolem luy lu bon lu ñaaw tënk na ko nit bu xasee fen mën naa def lépp bu ko miimalatil benn bàkkaar nit bu ragalee fen miimal ko lépp nee na ñëwul ci alquran wala ci sunna benn jikko bu nuy moytuloo ci façon bi nuy moytuloo fen nee na fen ni nu ko alquran di moytuloo sunna dinu ko moytuloo daanaka beneen jikko melul ni moom nit ñuy dawloo fen ndax li ci nekk ci danger moo tax nee na dafa contradictoire ak ngëm nee na fen dafa dàqonte ak ngëm dafa jaar ndeyjoor mu jaar càmmoñ léegi nag nañ xool ni mu yombe yomb gi mu yomb moo tax ñu war a xalaat lan mooy ngëm léegi lu tax lu ñàkk solo rek nit mën na ci fen ba pare yow da ngay dem ba xam ne ki nga jàkkaarlool moom waxul dëgg day fen au fond moom da koy xam mais doo xam lu tax mu continue di def lii loolu nag boo ko jàngatee da lay wan ni iman bi moo sax même bu dee ñi ngi koy tudd nee na bu mu doon lu ndaw bu mu doon lu rëy bu la dara jaral ci àddina nga fen ndax mën na am ñett yii tax nga di ko def benn jaru ko ci mooy fen ngir yéegal sa daraja wala nga fen ngir wàcce darajay jàmbur mbaa nga fen ngir yéegal darajay keneen benn jaru ko ci benn jaru ko ci bu dee fen pour yéegal sa daraja la lu mu la tabaxal dana ko daaneel bu dee fen ngir wàcce daraja jàmbur la du tax mu daanu parce que du fen ak a yéegaloon bu dee yëkkati darajay jàmbur da koo jawul parce que même bu ko yëkkati woon doo ca jëriñu yow rawatina ba mu mënul jox kenn daraja fen moom ku ci am mbubb am ci tubay mbaxana moo la ciy tëgg loolu la mag ñi daal wax nee na kuy tappale ci ay fen ba am ci mbubb am ci tubay mbaxana tëla ticc ak ni mbaxana ndawee waaye njëlbeen gi ngay naxe mais da ngay mujj weeru nee na itam fen dafa bokk ci yi nga xam ne moo gën a rëy ci yiy xañe ak njub ak tawfiqul ilaahi
fa inna alkadiba min a'zami asbaabi xirmaani alhidaayati wa tawfiq nee na sabab yiy xañ nit njub boo bëggee jub li la ko mën a xañ bi ci gën a rëy mooy fen boo ko bàyyee rek jub li lay xañ tawfiqul ilaahi yi mooy nga dëppoog yàlla loo bëgg rek yàlla dogal bëgg a jaamu yàlla mu sotti bëgg a julli mu sotti ñaan yàlla mu nam wuti dara am tawfiqul ilaahi mu ne fen da koy xañ moo tax nee na yàlla du ko baal benn jàmm dafa bëgg ñépp sax ci dugg moo tax wax na ci alquran ni inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar yàlla nee na du ma jubal mukk ab fenkat du jub abadan bu yaram ya setul bu yére ya rafetul bu dara ja bëgg yóbbul du jub abadan kafaar koo xam ne weddi ak kon parce que fen day firndeel weddi yàlla mooy la tax ngay fen da nga gëmul ne dogalu yàlla nee na itam waxaat ne inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab sunu borom nee na du ma jubal fenkat boo xam ne yàqkat la effectivement fenkat boo gis yàqkat parce que la tax muy fen mooy dafa bëgg yàq musrifun kadab yàlla nee na fenkat boo xam ne yàqkat la du ma ko jox leeru njub abadan yàlla na ci nee na waqad bayyana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awaqib alkadib wa nataijihi fi kalimatin jamiatin qala sallallahu alayhi wa sallam iyyakum walkadiba fa inna alkadiba yahdi ila alfujur walfujur yahdi ila annar wala yazalu arrajulu yakdibu wa yataharra alkadiba hatta yuktaba inda allahi kadaban aw kama qaala ci yeneen i riwaaya nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ko tënk ci benn waxam ne maa ngi leen di moytu ko loo fen moytu leen mu ne ndax fen day xëcc nit ba yóbbu ko ci ak caay-caay fenkat boo gis ab saay-saay bu feeñee ak bu feeñul saay-saay am na lu mu mu ne wal fujuru yahdi ila nnaar wa fi riwaaya wa anna al fujura loolu beneen riwaaya mu ne caay-caay boobu nag day xëcc nit bu dugal ko safara yan ci yàlla même bu safara yeggagul yowmal xiyaam bu demagul ba ñu dugal ko yowmal xiyaam safaraam ci àddina mooy day am du jóg mukk ci mbugalu yàlla safara dafa bëri ay melukaan am na koo xam ne demagul safara waaye mi ngi safara ndax fu mu toll xol baa ngi tàkk fu mu toll rek mi ngi ci métti mi ngi ci naqar mi ngi ci fitna loolu safara la moo tax kuy xaar ay mbugalu yowmal xiyaam ñu naan la ku def lii yaa ngi safara nga defee ne da ngay xaar bu ëllëg nga lakk yaa ngi lakk te demaguloo fen nattal sa bopp li nga nee na wala yazaalu arrajulu yakdibu wa yataharra alkadiba xatta yuktaba inda allahi kadaban nee na benn waay ci yéen du dañ di fen rek ndeye la boppam fen takkaayoo ko lépp lu muy wax bu ca raxul ay fen du am jàmm nee na ba mujj ñu soppi turam ca yàlla tuddee ko fenkat kadaban te amaan na tuddoon na tur bu baax tur wu rafet tur wu sell ñu di ko noté yàlla boole ko ci ñi muy tuddee sama jaam tey wax lu dul dëgg tax na yàlla firi na turam malaayika yeeg waa malaul a'la yépp dootuñu ko woowee tur bu baax fenkat rek la ñu koy woowee nee na mbokk yi fan lu matam fenn lu matam moytu te lu ñu woyofal yeneen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadiis Abdullah ibn Umar moo ko solo nee na ida kadaba al abdu tabaada anhu al malak miilan nee na nit bu fenee xam nga nit fu mu toll am na malaayika yu ànd ak fu mu toll nga xam ko nga bañ ko xam nga yëg ko nga bañ ko yëg
waaye nee na buy fen malaaka yi daw ay kilomètres sori min natni ma jaa bihi ñu ne yonent lu tax malaaka yi di ko daw mu ne ndax xet bu naqari gu jógee ci fen bi mu fen yeneen nit bu fenee day xeeñ ba malaaka yi dañu koy sori lu ëpp kilomètre ay kilomètre ngir xetam bu bon ci baat boobu mu yëkkati te fen na xam ngeen loolu ndaw nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na te bu yàlla sori te malaayika jaam maanaam buñ la dawloo malaaka yërmande yooyu bu la yàlla taxaleen ñoom mooy taxale na la ak yërmande sorik malaayika yi jaam bi mooy sorik yërmande yàlla ci yow nee na fala amaana maa alkadib wala tumaaniina maahu wala raaxata wala sakana bal huwa xalaqun wa diraabun wa xawfun wa adamu amni idan falkadibu la yazidu alabdu illa suu'an aw sharran fen mënul ànd ak sécurité mënul ànd ak sécurité mukk nee na ak dal képp koo xam ne fenkat la yàlla dootu ko may ak dal ci xolam fu mu toll ci ñàkk dal lay dund dootu amul dal et encore sax fitam dootul dal parce que fu nekk wax na fa loo xam ne heure bu toogee conscience am di wax ak moom naan ko xam nga ne li nga waxoon du dëgg de muy xalaat fan la jëm ak baat boobu en plus waxam ji kañ lay weeru ji